ci le croissant chaud KSS ñu ko naan Kër Serigne Saliou boulangerie pâtisserie dama ni dal leen jàmm la njàmbun croissant yango croissant chaud ndax da ngeen di ami gan dee leen teral ak croissant yu tàng jër mburu mu tàng jër pain viennoiserie yu tàng jër hamburger ya gâteau ya loo xewle même gâteau anniversaire ñëwal ñu defal la ko suñu cafétéria fast food manqué wul dara Kër Serigne Saliou boulangerie pâtisserie woo ñu ci 33 974 24 24 waa Touba xam nañ ñu de ñëpp ñu jox cër fii ci dëkk bu sell bi xoolal suñu liggéey bu sell bi am nañu cak-cak da ngay toog sa kër woote ñu livrer la croissant chaud yi sa kër wala ñu livrer la mburu mi sa kër wala ñu livrer la hamburger yi sa kër wala gâteau yi hamburger yu neex nag laa wax wala boog yaa xam pizza nga bëgg pizza yu saf ay pizza yu safa waaye yow pizza yi moom mbete Italie 78 461 58 58 suñu site web www.kssimport.com seen mbégte mooy suñu yite ñun daal ñun ñooy Kër Serigne Saliou boulangerie et pâtisserie croissant yu tàng jër pizza yu doy waar yi hamburger ngato yi nag kilo mburu yi croissant chaud yi képp ku am sa xew am sa méchoui bu toog boo bëgg a defar boo indee xar bi ñu defar la méchoui boo xam ni day mel ni bés bi méchoui boo xam ni day ala daawme defal la sa méchoui ba noppi livré la ko bu dee da nga bëgg it croissant ñu livré la ko bu dee da nga bëgg it ay pizza ñu livré la ko yow daal lépp loo xam ni da di mburu mu tàng da di loo xam ni xeetu lekk yu bakkene yooyu ñëwal le croissant chaud te nag jàpp leen que ni le croissant chaud bàyyiwuñu dara lépp loo xam ni rek da di xeetu baax fii nga koy fekk xeetu baax yooyu bu la neexee nga commandé ko 33 974 24 24 cey le croissant chaud ñépp ko jox bopp da ngay woo le croissant chaud mu livrer le croissant yi livrer le croissant au beurre wala chocolat wala yaa xam pizza nga bëgg wala yaa xam ndawal nga bëgg ginaar nag luñ ca man ganaar luñ ca def le croissant chaud KSS ma nga nekk Jannatu Maxwa ci wetu police bi 30 ndongolo kon nag mbokk yi foofu la cak-cak yi di jóge fooy ne rek ñu livrer la nga bëgg wooteel 33 974 24 24 ñu livrer la sa kër nga teral say gan berndeel dëkk baat bi nag lay fajaale parce que yéen Alaaji Youssou Ndour yow ak Thione Seck ak Baaba Maal ñoom Mbaye Gueye Faye sama doom ju baax ji Waly Ballago Seck sama doom la sama xaritu benn bakkan moo ko jàngal football Dame Diop Waly sama doom la nañ ko bàyyi sama doom la mën nañ ko bàyyi nañu bàyyi Waly sama doom la nañ ko yeddaat dugal ko ci ruq bi na ko fiis lii nga war a def lii waroo ko def lii nga war a sol lii waroo ko sol léegi ay lii nga war a doxe nañ bàyyi Waly léegi te wallu askan wi waaw ñu ngi ci wallu askan wi waaye Waly ci askan wi la bokk te sa moom fiis xam na sa bàyyi nga fi fekk de lay moom xam nga moom wax neex sëñ Babacar Si nee na bu ñuy jàng wax yow damal jàngi tontu loolu la Babacar waxoon borom ci waaw nee na bu ñuy jàngi wax damal jàngi tontu Arona ñoom xale yi nga xam ne woye leen neex wala jàngkat yi Alaaji Xaadim Gueye sama xarit mbokk daaru Xudoos Moustapha Seck ñoom ak ña ca des yeneen jàngkat yi yëpp maa ngi leen di Cheikh Diop Mbaye ñoom maa ngi leen di nuyu waa Tiwaawoon yi tàggkatu Maam Alaaji Malick Si nga xam ne man damay wax Sénégal ñoo fi daa jàng ñaseen yi Mawlana Cheikh tàggkat yooyu dama leen di baaxe tey yéen jàngkatu xasaayid yi wala tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ngeen amatee problème mu baat bu am jafe-jafe wala ngeen di préparer pour dem def seen spectacle laa ko mën a tuddee moo xam ay jàng la wala leneen bu ngeen nekkee ci seen touche yi balaa ngeen di yéeg seen ring yi seen yi da ngeen di fexe ñu di leen composer composante bii après nag da ngeen may fay Youssou Ndour Baaba Maal Waly Seck lii ngeen di boole mu di ngun bii ak naanaa bi ak sexew bii ngeen di ñett yi ngeen di boole soo leen ci paree mën nañ ko naan sans sucre mais mën nañ ko suukar gisuma day réveil miskil yi lay yee cerveau bi daf ko yee day indi xel mi soo doon xalaat ñaari junni ngay xalaat lay wax ni waaw te
man émission bi ma koy def dama feebar j'étais malade mais gis nga ko bi ma ko dóoree rek nga baat bi mi ngi commencé ñëw damaa tayaloon maa ngi nekk en forme day raxas deret ji doo am jalis day raxas baat bi neer yi cholestérol bi lépp li nekk ci biir deret ji daf koy raxas également moom ñetti composant waaw ñetti composante yi te day may sa baat mu mën a dem fu la neex parce que bi may départ gis nga di ma doon waxee mais day gën a may sa baat mu gën a dem fu la neex moom ñetti composante yi kon ñetti composante yooyu ñu fàttali ko mooy ngun naanaa ak li nga xam mooy dute sexaw ñett mu ngi nii alors nag foofu ñu de ñun dañuy liggéey de istri bu bees la ñu indi loo xam ne mosu fi am sérieux télévision yi sax mënuñu ko am daa ngi xam naa ne temps yi ñu ngi daw ci suñu ginnaaw waaye bari ñu ngi dugg jàdd rox pour jël ñu waaye man du ma wax fu dul Génévision man maa leen ko wax waaw dëgg la kii moom Génévision rek ngeen ko mën a amee kese ngi noonu parfum bu neex baa ngi noonu neex na de ndeysaan kii di ko xooj di ko ndeysaan gars yi dañuy defe ne ñun dañuy théâtre déedéet théâtre ñu dañuy yéen nit ñi ba pare amal leen njëriñ kii ngun naanaa sexew nee naa la Sénégal bu ñu bëggee mucc ci jalis nañuy boole ngun naanaa sexew mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme